Ndar. mais li ñu mën a jàpp daal Aliou daal moom da. defal naa Ndeye Awa Aliou. waaw asalaamaaleykum. jàmm nga am. jàmm rek. Aliou yow résultat Mabo yi tam nag loolu nag moom nu mu demee noonu. gannaaw bu ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi gërëm samay waajur di sant sama sëriñ Seydi Mouhamadou Modou Sarr di ñaan yàlla mu yokk ay leeram. yaakaar naa boo seetee Sénégal ku ma ci gën résultat amul parce que ñun département bi 5 candidats la ñu am allo. waaw ñu ngi lay dégg. 5 candidats la ñu am waaye ku ma ci gën résultat amul li ma gagné ci bureau de vote ci département bi kenn gagné wu ko rawatina Mabo boobu ngay wax. mais Mabo dañ la faa gagné tëdu. waaw biir Mabo man lañ ma gagné waaye dëkk àll yi wër Mabo. d'accord ok. Mabo mosuma ko gagné bi ma nekk politicien ba léegi. may leeru Mabo waaye mënu maa gagné Mabo. àll bi nga koy gagné quoi. waaw. maa gagné fi ma dëkk muy Wanaar. maa gagné Siin. maa gagné Kumpel. maa gagné Ndoyli. maa gagné Kër Jibi. maa gagné Kër Saab Balangaar. maa gagné Njorol Tukulóor. Kumpel. laaj leen ñoom. département bi laa gañewul. waaye boo analysé li ma am yëpp commune Mabo. waaw waaye département bi nag gañewuma ko. kon boo jëlee village yi yow yaa gañe commune Mabo. kalkin ko. waaw noo damay laaj rek. waaw. man du ma sax seet tool yi gars yi ñoo ma wax rek yaa gañe commune bi man li ngay gis nii kaw laa man xooluma man bu ma xamee ne dootuma gañe département bi laa ci pare man. léegi département bi leer na ni kon Pastef moo ko gañe. waaw moo ko gañe may félicité ku ko gañe. di ñaan yàlla mu def ma député ci sama dund. parce que ñaari yoon nekk naa ko candidat député ñaar yi ma ko nekk yëpp liste bii ma bokkoon jàllut bii nag mu ñëw bokk ci liste ba mu jàll. kon loolu sant suñu borom bi. bi may bëgg a nekk député booba nekkuma maire. bële laa ko bëggoon a doon yàlla dogalut ko beneen bii nii yàlla dogalut ñaar yëpp jàll ma bii ma jàll. bi ma jàllee li ma xam ci département bi su ma nekkuloon candidat du ma ko xam. te suba laa gën a bëgg a nekk député Sénégal. mbër bu bëree daan day dem defarwaat. waaw di ñaanal ki yàlla def député ci département bi yàlla na yàlla dogal mu liggéeyal département bi rek moo ma ñoroon ci député bi waaye du sama poche. sa mbër mu nga daan àndal muy bëree di daan ndax dimbali na la ci élection yi. waaw. dimbali na ma lool. ma dimbali mbër rek ma dimbali ci élection yi. élection yi bëri na am naa ñaari mbër yu ma ci dimbali. waaw am na sax élection yi li ma ci dimbali bëri na est-ce que xam nga élection yi nit ñi may nañ ma ci 15 millions. yàlla xam na loolu. kon du ma wax lu dul dëgg. nit ñi may nañ ma ci 10 millions ak juróom. ma dugg naa ko ci askan wi nag. waaw campagne daa metti carburant beeg waaj meeg t-shirt yeeg. waaw ilaa man kay damaa yërëm gars yi campagne sax Sénégal yëpp man département rek laa campagne. kaw maa ngi waaj a dee. def nga 15 millions waay. imagine bu ma naroon a campagne def Sénégal yëpp man gars yi campagne Sénégal man laa yërëm. léegi bës bi nag noo def ak moom gone yi jël nañ sax yëf yi def ko musique. waaw man xam nga bu ma bëggoon a am bës grand man xam naa ne bu ma bëggoon a am bës ba ma amee bës yàgg na parce que man yàgg naa Ndakaaru politique moo garaaw rek waaye ni ma mel noonu laa mel man kaw laa. ci fierté pour kaw bu ma doon. li may yàgg Ndakaaru mënumaa changé sama langue wax mënumaa changé sama jëf. kaw laa te it staaru rajo wala télé laa bëgg loolu rek waaye fu ma jaar star la man fu ma jaar fii nit ñi dañ naan Aliou nga yàlla moo dogal yow mii nii rek boo nekkee Dakar xam jafe stress xam ni nga koy waxee da nga naan njëkk gis ma. boo ma gisee lu la naqari day dañ parce que nitu jàmm laa. ndeysaan. waaw ñu ñaanal Sénégal jàmm rek. amiin xam na nag man Ousmane Sonko nag man mii Ousmane Sonko xam nga ne moom a gagné waaye du candidat bi newoon.
moom kan moo ko nekkaloon foofu mbir ki lan. Samba Dal lañ koy wax. ah d'accord kon Koungheul kan la. Samba Dang nag député la woon itam yow tam. Samba Dang kay mat na mbër. waaye man mbër laa de. moom ba muy campagne man ba may campagne sama bopp laa doon tudd nit ñi doon wax sax Aliou fan la sax. xam nga kon man damaa wóolu sama bopp waaye moom daf naan su ngeen ma woteelu da ngeen a wor Ousmane Sonko. bootu ci Sonko. waaw xam nga voilà xam nga Ousmane Sonko yàlla daf ko may. lu mu mayul keneen. waaw loolu la te gars yi moom la ñuy kii. waaw nuyul ñu bàyyi antu. yow foo xamee bàyyi antu. nuyul ñu ko rek. waaw. incha allah. waaye yoonu Mabo bi nag xanaa nag Pastef dina ko defar. man de damay toog mel ni kuy photo rek man xam nga ne bu doon sama sago kay député bi du réussir dara parce que 5 ans ci kanam damaa bëgg def man kay loolu duma ko nëbb man kay bëgguma mu liggéey dara. 5 ans de pënd encore. rom mën a pënd sax bu doon sama sago day dolliwaat ay kàmb nit ñi duñu am fuñ jaar. dana waar Mabo nag dëkk la de ñoom Ndeye Diouf Lambaye ak ndaw sa yoon daameloo si leen tudd yaay ja ma ni dëkkub ñoom Ndeye Diouf ñu tudd sax waykat bi Ndeye Diouf ndax Diouf bu sëñ Fall ak yaay ja waaw yoon daameloo si leen waaw seen dëkk bi dëkk la de war naa am tali non tali bi tàmbali nañ ko tali bi ci jamonoy Macky Sall lañ ko tàmbali woon état bi ñëw na si di ko mottali maa ngi ñaanal Samba Dam député bi noo ko yàlla na ko jib di ñaanal réew mi yëpp jàmm di ñaanal waa RFM di ñaanal télé beeg rajo beeg lépp yàlla mi mën a maye jàmm yéen journaliste yooyu yàlla na leen yàlla defal jàmm. merci. réew mi ku leen bëgg yàlla na am jàmm ku leen bañit yàlla na ko yàlla fexe ba mu bëgg leen barki yeneen bi. merci Aliou. jërëjëf Sénégal. jërëjëf.